ak le premier ministre ak le gouvernement ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom di méttitu li xew. ñu ngi jubal njaal yooyu tamit ci famille sportive gis naa fi centre président Kounos gis nañ fi CNG le ministère des sports mu ngi fii ñu ngi jaale donc toute la famille sportive football basket yeneen discipline yëpp confondu mais spécialement le monde de la lutte bu ñu paree ñu ngi jox njaal yooyu tamit la famille des communicateurs traditionnels ndax seen présence tey wane na ki fi jógee am na ci wàllu ku bari donc doyen Mbaye si sa tour ñu ngi lay jox njaalu président de la République tout le gouvernement te séddale ko famille bi yëpp la dimension de l'homme bu ñëw perte tey jii nii dafa jox casquette yu bëri yoo xam ne ñun ñi ñëpp amaan na xamuñu biiram waaye xam nañu bite ndax boo xoolee man sama wàllu bopp su ma fàttalikoo ba dellu ginnaaw ba 20 ans ba 25 ans Gaston dafa mus a nekk si domaine yu bëri moo am ñu bëri ñoo xam ne si jeunesse bañu bokk moom moo leen lugg bu fekkee bu nekk wax noonu moo leen jëlee yëkkati leen ba tey ñu doon ay mukkalaf si dëkk bi am fi taxawaay yoo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko léegi ku mel noonu bu dëddoo dañuy ñaan yàlla mu remplacer ñu ko ndax moom dong moo ko mën yal na ko yàlla xare àjjana yal na ko yàlla ubbil buntu Firdaws. yéene moo doon ñëpp am yéene moo doon télévision yëpp dox yéene moo doon rajo yëpp doxle da koy def léeg-léeg pour ñëpp génn ci que tout le monde s'en sorte il était là pour aider tout le monde dimbali mbëri dimbali waykat yi dimbali tëggkat yi dimbali ñiy jaay ci buntu estaat yi dimbali ñëpp la Gaston daan dimbali. daf ma woo ba ma ñëw mu toog ci kaw lal bi mu ne ma yéegal mu summi sama daal yéeg ci kaw lal bi ñun ñaar ñu toog mu woo Makan mu ne ko na nga continuer làmb ji na la kii jàppale kon Makan ci lu mu nekk rek dinañ ci nekk incha allah ci wetam bu soobee yàlla. waaw di ko ñaanal yàlla d'abord yàlla xare ko arjana Gaston dafa nekkoon un modèle dans la lutte sénégalaise du par hasard nañ ko tuddee le Don King de la lutte sénégalaise yaakaar naa ne avant suma génération Gaston am na loo xam ne jox na leen opportunité pour ñu bëri rawatina na ñun yoo xam ne suñu génération logo si làmb bi làmb egsi fii Gaston moo ko liggéey am na anecdote boo xam ne mun naa ko wax ci suma diggante ak moom bu mu buggee taxawal suma diggante ak moom ngeen fekkee écurie Séré ñëw ne ñoo koy taxawal man leen jox naa Gaston kaddu kon moom laay bëreel mu tax combat bi c'était un événement. soo ñu ngi ko ñaanal yàlla jaaree xare àjjana lu mu def ci làmb yaakaar naa waxuma ne kenn du ko defati de mais du yomb ndax moom ñëpp la boole woon yor puusam di ñëw donc na nga ko ñaanal yàlla jaaree ko askanu làmb nag maa ngi leen di jaale ñoom ñëpp les anciennes gloires de la lutte sénégalaise aussi ñu ngi jaale yónnee na seen njaal pour ma transmettre ko famille bi ñu ngi leen di jaale. nekkoon un grand commerçant moom laata nekk un grand promoteur. nekk nag un grand promoteur yóbbu làmb fu ko kenn mësul yóbbu sama digganteeg moom loo xam ci lu baax seq na ko sama digganteeg moom yóbbu na ma ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma ànd ak sa mbokk mu jiitu ku ñuy wax Moustapha Ndiaye ñun ñaa ñëpp bu jox du paas dégg nga li ñuy wax drapeau làmb Gaston Mbengue moo ko fi indi waaye ku mu ko tudde woon boobu man rek lu ko tudde woon boobu ci benn voiture ñaari fas lay wut teg ma ca may traversé mbedd yëpp àddina yëpp topp nu Sénégal yëpp ak koo xam ci réew mi Gaston am naa ak moom relation donc ko ñaanal yal na ko yàlla xara àjjana ci daraja Rasulullah yal na ko yàlla yéege ca barzaq Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw yàggul dara toogoon waxtaan ak centrale syndicale yi nga xamante ne ci gannaaw bu ñu jógee ci wote yi pour xool ñan ñoo ci gën a représentative pour ñu waxtaan. loolu di ndoorteel rek ndax bëgguma woon ñu daje ci première daje mu doon daje goo xam ne dajug ñaxtu lay doon doonte ñaxtu yu jaar yoon la ñaxtu yu ñu nangu la ñaxtu yu ñu rafetlu la donc ci élan bu ñu waxtaanee woon keroog dinañ ko continuer incha allah ak ñeneen ñi nga xamante ne teewuñu fa woon maa ngi ci doon waxtaan ak premier ministre pour ñuy xool naka la ñuy toogaatee gën a yaatal pour li nga xamante ne moom la travailleurs yi di woowee passif social
ak li nga xamante ne moo nekk seen projection de revendication te muy yoon ndax ñun ñi ay syndicalistes lañ xam nañu bu ngeen waxee fan ngeen di waxee ak lan moo tax ngeen di wax xëy na bu ñu waxtaanee dinañ mën a tënk dara loo xamante ne ñun ñëpp dañ ci jubboo pour gën a dalal ngeen may ñu tuuti diir rek te nattuñu ci lu ñuy doxalee ngeen xool ba xam fu ñuy mujjee ak yéen te am naa njortu rafet ne lépp dina baax incha allah salaamaaleykum. nag fekk naa fi aussi problème yoo xam ne moom la université de Bambey am. parce que ak lu ñu mënti wax ñoom xaw nañ leen fàtte ci yenn solution yoo xam ne yeneen université yi am nañ ko moo ko doon tënk tey day mel ni ñeenti problème yooyu bu ci nekk ñu ngi ciy jéem a wut solution. bu njëkk bi mooy ñàkk xaalis bi ñoom nee nañ li ñu leen jox matul pour ñu doxal ci at nee nañu sax dafa leen manqué 2 milliards ak lu teg. gouvernement bi dinañ taxaw ba nga xam ne xaalis boobu moo manqué dinañ fexe nan lañ koy amee fii ak at bi di dee ndax université Alioune Diop. beneen bi ci topp mooy le fait que amuñu calendrier académique mooy nga mën a wax ne école te bés bii lay tijji école bés bii lay tëj bés bii la ñuy def examen loolu amatul ci université Sénégal te amatul aussi ci Bambey te jàpp nañu ne problème yu bari yoo xam ne moom lañ fi am ci le fait que année bi doxatul comme noonu mu waroon doxee ci la jógee waxtaan nañ nag ak ñëpp ñi fi nekk proposé nañ leen benn plan boo xam ne bu ñu ci toppee gëm nañ ne ren dinañ orienté ñi nga xam ne dañu am bac bu bees assez rapidement te loolu bu ñu ko defee. beneen bi mooy chantier yi ku wax université da ngay wax classe da ngay wax amphithéâtre da ngay wax néeg bu étudiants yi di fanaan yooyu yëpp manqué na fi. infrastructure boobu am na fépp nag waaye fii ci Bambey daf fi gën a doyee waar dernier problème bi mooy problème mu jàngalekat yi parce que bu étudiants yi di yokku te jàngalekat yi yokkuñu dañuy am problème. Daaka Médina Gounass yaakaar naa ni ci àddina bi kenn réerewul lan mooy Daaka. Daaka luy indi fi nit ñi mooy jaamu yàlla pur et dur ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Daaka moom bu nit ñëwee fii dina xam lan mooy Daaka ndax Daaka gis nga tàngaay bi ni mu métti ni mu tàngee fii dara du nopp fi Daaka moo lay won ne fii am na lu ñëw fii li nga xam ne yàlla sopp na mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. liggéey bi dañuy bugg a jiw fii ci ndigal sëriñ bi ay garab dañuy def ay garab ndax garab souvenir doomu adama dañuy jiw fii variété garab yu bari pour bu ëllëgee ñii ñëw na xam ne dinañu fekk fii ay meññeef yu bari ay njëriñ yu bari addina bi moo ko moom moo koy jëriñu. waaw variété bi mënu ma ko fi cité ndax xam naa ne fii dina zone bi zone mangala mun nañu def ay karasol ak leneen li nga xam ne njëriñ yi nga xam ne dañuy xool garab bu gën a am naataange gën a am njëriñ ci doomu aadama yi après nu jëkku fi ndax fii gis nga suuf bi ni mu bindoo fii day nekk suufu xur fii nekk joor tuuti fii nekk encore gën a suufi léegi nag loolu suuf bi ni mu bindoo rek gis nga fii amoon na ay citron amoon na ay mango amoon na ay darkas sëriñ bu mag bi moo ko jiwoon fi radiyallahu taala anhu léegi nag dañuy toppandoo yooyu rek incha allahu taala chaque année dañuy xool ndigal bi fi gën a baax sëriñ bi fi mu ndigal fu ñu santaane nu dem foofu pour liggéey waaw alhamdulilahi rabbil alamin ku ñëw fii nag doo ko liggéeykat yi am na ñuy jóge Mali ñuy jóge Mauritanie ñuy jóge Guinée Bissau sous région bi yëpp fii ba Cameroun am na ñuy jóge ba États-Unis de l'Amérique am na ñuy jóge France am na ñuy jóge Espagne daal nit ñi